xam na fan la koy yóbbu te du yow yaa koy téye yow Bou Siteu dëgg la mais loolu ay wax la rek pël te nii pare ko te Tarbaxa mu ngi entraîné de waaye mu ngi entraîné man tam maa ngi entraîné rek nekk sama dugg xam nga moom day entraîné xam nga non préparé combat dafa am man pël du ma la man pël ay kilifa ma yaakaar ay kilifa ñoo bëgg Bou Siteu di bëre di daan mais am na ñoo xam ne dëgg la man su ma neexoon doo toog fii sax di wax ay waxu entraînement yaa ngi naa ma Bou lii fan la woon fa nga entraîné mais damaa nekk laqatu nekk sama rukk di entraîné entraînement yoo xam ne kenn du ma filmé. moom day wane wu. waaw xam nga entraînement maa ngi koy gis ay muy nekk si diini di daw dawlu. ñàpp la def de daw daw. yooyu noonu yëpp ay daw dawlu la. di def benn vidéo daw caxas ñëw dugal ci net bi. allo mu ngi entraînement yooyu amul sens. allo allo waaw kooku nee na mes. waaw day wane wu. waaw du wane wu man su ma neexoon li may nekkee salle di entraîner man nit dafa may filmer sax ma ne ko gaan dimbali ma rek bul ma filmer. allo dafa am lu ma bëgg sama combat bi bu ma kenn filmer. waaw kenn du ma filmer li may. mais nag bu moom sax xam na ne entraîner ko. mu ne nee na ngi wax rek nee na rajo yi nga takk di wax rek. mais rajo yi laa takk instant yi combat jeunesse bi laa nekkoon ba léegi nii maa ngi ci combat bi te parce que ñii manipuler laa bëgg a xam ni ñu téye seen manipuler. ñan ñooy manipuler. ñi nga xam te ne nii maanaam bëgguñu lu baax koo xam te ni maanaam di critiquer koo xam te ni duggagul sax pale ngay toog di critiquer naan ay kii est-ce que mun na yor maanaam pël wax yooyu su ma koy dégg damay am lu ma met damay xam ne manipuler yi la te jeunesse bi dañoo war a yeewu bàyyi di déglu ñi nga xam te dañuy manipuler façon bu nekk la am na xale am na grand am na mère am na jeune am na jànq am na mère. te ñëpp ci manipuler ba léegi génnaguñ ci manipuler. mais la nga jàppee manipuler muy maanaam kii ñu am président bii ñu am. maanaam moo loolu ñun jeunesse bi doyloo nañu. ñun Ousmane Sonko moo nañu Diomaye Faye la wooteel leen Diomaye Faye. ñun ñi jeunesse bi ñun Ousmane Sonko la ñuy topp de instant yi Ousmane Sonko rek la gars yi di déglu te Ousmane Sonko li nga wax bañ demee ci bureau yi ñafali feeñ na fa. d'accord léegi foofu yëpp c'est bien beau. waaw ànd nga moom ci guerre bi. ba li nga xamante ne mooy ñun patriotes yi bëgg nañ ko yàlla dewal na ko ñëwal si sa combat. Tarbaxa nee na ni mu daanee Laurent nu ko raw sax la lay daanee. waaw yooyu yëpp ay même wax kele la du wax de kafut de. pël de naa la xamal ne Tarbaxa barki Alxuraan ka buñ suñu ñaari yaram yi buñ laalantee ma daan ko jël boo xamante ne nii kenn musu ko koo daan ci làmb. non mooy bu est-ce que nekkul da ngay wax nii rek parce que Tarbaxa bi nga xam ne. waaw léegi yow Tarbaxa mi nga xam ne day wax pël ñëw di ma waxaat ak ay waxu Tarbaxa. mais parce que dafa gis ni état de forme yi Tarbaxa. waaye nekkul ci benn état de forme mbëru démb la. mais nan la mu nekkee mburu démb yow ki la daan mu daan ko barki démb boo njaay nga ni mburu démb la. daa jàppante ak Laurent Ndiago. nan la ko def est-ce que jàppante na ak Laurent Ndiago. nan la ko def xam nga li war mooy liñ la wax nga préparé dem concentré wu sa. préparé naa maa ngi préparé ba léegi. mais Tafa Gueye Tarbaxa mi ñu gis moo la gën a pare nii Bou Siteu. yee xoolal kii naan moomu gën ndeysaan moo tax lu ñu naan dijj dëgër ko gën wax boobu nag dama yàgg dégg ay paa di ko wax. nee nañ ni man damaa yàgg dégg dijj dëgër ko gën. allo. te man damaa dijj. non damaa dëgër maanaam damaa dijj wala. waaw dijj dëgër non. sew diis yow sew diis na. non taxawal dijj dëgër ko gën. ba man maa si ban si boobu. boobu la yow sew diis. dijj dëgër ko gën. waa dëgër ku dëgër laa. allo. damaa. allo. delloo ziar bu wér. waaw lu ma gën a neex si original bi da nga koy naan di sàqami. réalisateur jëlal ma lii. am na ñu naan kii bi doon naan di sàqami réalisateur jëlal ma oh tëmb na. allo. ku baax ki ñu ngi lay ziar. sant nañ bu baax tur bi naka la fooy wootee. Mbay Mbomboy la waaw. Mbay Mbomboy noo de. Mbay. ñu ngi lay ziar bu baax nuyu Babacar nuyu Lamine Samba. ñu ngi lay delloo ziar bu baax Mbay. Bou Siteu. ziar nañ la. Bou Siteu mais yaa ngi wax rek mais Tafa Gueye la man moo la bëgg Tafa Gueye daa am doole de bu. ay man mbay mi fu mu ba tey si manipulation bi. ba léegi ñiy manipuler ba léegi ñoom ba tey man mii sax dañ may manipuler waale. waaw. dama nga entraîné moo gën wax ci. dégg nga ba tey maanaam yow ci ñu bokk ci kii nga ci état yi fi jàll. déglu ma allo. allo waaw dégg mbay. mbay bal la. Mbomboy dafa ñëw rëbës. kuy mbomba la.
moom boy mooy indi caatu moom boy. ah mooy indi caatu moom bay ah kii si manipulation yi la kenn mënuma manipuler Pël waaw waaw ñu ngi lay dégg. caatu rëbës daan na ko jël bu gaaw mu ne. bëri naaj bu dum rëbës bëri caatu rëbës caatu rëbës waaw. waaw caatu rëbës daan ko waaw. bu bëri Gambie Gamsu Boy Gamsu boy waaw. arbitre jàppale ko mu ne daa daan gëmee arbitre ko jàppale arbitre jàppale ko nee na arbitre moo la jàppale nga daan Gamsu boy. Gamsu booy te ki muy wax koo xam te ne maanaam nee na double moteur nee na maanaam arbitre double moo la moteur guddi yi ma koy daan booy boobu double moteur sax munul woon daan booy boobu waaw guddi dégg ko boobu li mu wax nee na arbitre moo la dimbale nga daan ko dañ laa booy jàppale. boobu loxoy laa téye nii weññaar ko muy rouler si suuf si kon jël boobu kon ba kii- léegi kon nii kii day manipuler. jël boobu ba léegi nii ah Paala Meng nee na moom ba tey moom si histoire làmb Paala Mbay xoolal Paala laa la wax Paala nee na si histoire làmb musul gis ku daan jël bu doy waaree comme nii. d'accord léegi dafa bu foog ñuy dégluwante. léegi mbay kon dafa dugg pour ruube la nga bëgg a wax ndax nee na yow Gamsu boy bi nga koy daan arbitre ñoo la dimbale. non day wax rek déggoo man la kooku ba ma koy daan laa la ba léegi jël boobu amatul ci làmb jël boobu ba léegi kenn gisatul jël bu mel noonu ci làmb boobu la génn làmb ji. boobu la jël maanaam jël boobu amatul lu mel noonu ci làmb moom Gamsu anamu. ah anamu moom. kooku maa ko génnee làmb ji te ngandi nit la ba ma ko daanee las la Gambien la tuddoon Gambien numéro 2 mais ba ma ko daanee la fa jaaree changé tour naan Gamsu booy tuddoo benn Gamsu booy Gambien bu rëbës maa la fësate bu doy waar ayca léegi ñëwal nga ne Tafa Gueye magu démb la. mbëru démb la léegi lu tax nga jël magu démb yow. te parce que Tafa Gueye man Tafa Gueye ñaata sorti laa fi def te man wax boobu noonu dama koy su may wax de dañ mel dama koy répété Tafa Gueye dëppal lenn laa koy ñaan bisu combat bi nu mu bëree woon ak fëgg la na taxaw bëreeg man comme bëre bu mel noonu seetaan ko ba muy bëreeg armée bu fan benn bara gis nga nu armée toll asaaru ama manière yooyu laa bëgg mu bëree koog man wala mu bëreeg man rek comme nu mu bëree woon ak Ama Baldé muy nan la bëree woon ak ñooñu taxaw dëggal boppam daw na daf may songu jël sama tànk tey nga dee de allo. allo waaw. Tarabaxa. waa mais Pël. Tarabaxa na mu naa la. mais Events na ma laa leen de. waaw ñooro buusi taa ngi fii toog di wax lu ko neex. boo si da nee na mbëru démb nga. mbaru démb ak kii yee guro ñoo bokk yem rek waaye li nga xam ne waay lu métti yàggul. dëgg la. nee na lim lay ñaan. waaw nga indil ko li nga indiloon bëre bi nga indiloon armée ak bëre bi nga indiloon ak bëre bi nga bëre woon ak armée ak bëre bi nga bëre woon ak fëgala nee na ci ruux bi lay bañ comme ni nga def Laurent. te bi ma si gën a neex nag mooy maanaam Ama manière bi nga bëreeg Ama Baldé nga bëreeg man bëre bu mel noonu ma jeexal làmb ji barki Serigne Ba ma mbaru démb nga doo tus ma ne waaw. xam nga Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye ak Alburax Events dañu am lu ñu def loo ñu def man du ma leen ko yàqal su ma ko neexalul dóor ko ba mu daanu wala mu tëdd di raf bu ma la neexee sama reliquat ñu bañ ma ko jox man dama ko dóor mu tëdd kii comédien la Pël waaw. Pël xam nga ne booy dépassé naa lañ mais jamono moo toll foofu ku si nekk ak sa bis moom yàgg daa bëgg bëri ak man waaye tey la ko yàlla dogal moom buusi da barki Serigne Saliou Mbacke moom xam na li ma ko wax mook Laurent bu ñu paree ci combat bi MMA lañ jëm fan la jëm. MMA lañ ci laa jëm ak ñoom ñaar maa nga jëm ak ñoom ay foofu moom bu ñu fa duggee mooy ray naa la non mais xam nga foofu moom bu ñu duggee MMA kon ma waaye ma gaañ la Pël waaw. laa ilaha illallah Pël xam nga làmb kenn du ma fekk ma toog ñaan kii mën na bëri wala mënu bëri yow moom xam nga samay histoire yow xam nga samay histoire doo wax kii samay histoire waxal kii samay histoire trop bi ñu ngi lay dégg waay yow mais Tafa Gueye déglu ko waa Tafa Gueye waa. Pël naam. xam nga keroog waxoon naa làmb c'est culturel mu ne. man nee na làmb c'est culturel. waaw c'est waaw. culture et c'est culture et culturel waaw dañ ko xamante ni làmb ñoom bu si da ñoo yor bës bi ñoo yor coow li moo tax man nag nga bëri ak ñoom mais ñoom ba may bëre ñu ngi raam maa leen dàq bëri maa leen dàq xeex maa leen dàq bëri daa leen dóor ba ñu tëdd waaye kii mbaru démb la man mbaru démb maanaam bi ma kon guddal buusita coow moo la boole ak moom. coow moo ko boole ak man
kii dama koo dimbali dama koo indiwaat ci làmb. waaw toog kii daal Laurent bërki waaye doo ma bàyyi yow kii maa ko indiwaat ci làmb nga naan ma lan. kii bu amoon beneen combat kenn du dégg combat am te parce que ki muy bëreel maanaam mbëru réew lay bëreel. mais te yow xam nga ne man mbëru réew laa. Tarabaxa mbëru réew lay bëreel. ma ne dafay dégg waaye dafay yow. dégg ñu waxtaanee ko. waa ayca Babacar demal. mais Tarabaxa ku bëri bàcc seras Tarabaxa bëri Ama Baldé coow jaaxalu la man soxla ma coow. dëgg la mais Tarabaxa waaw. mais Bou Siteu nee na dañ ni ko Tapha Gueye mi ngi si état gis nañ mi entraîné mi ngi yéeg si dit mu ne dañ koy def ay vidéo pour war yaa ngi entraîné mais nekkoo si dara moom day nëbbatu di entraîné la wax si loolu. non man moom wax dëgg yàlla man entraîné moom man damay métier. da ngay métier. waaw. ah sama lépp métier la. waaw mais am. koor gi koor gi nii amul jour ba jóg naa damay def loolu parce que damay wóor. waaw moom jëm laa damay yori xale. damay wóor di mais bu ñu wóoree. comme équipe nationale man 15 jours laay préparé dem andi médaille d'or. ah. kon moom dinaa ko préparé ci 25 jours. waaw. mais moom nee na nekkoo di entraîné da ngay aaral nii rek gars yi di la filmé da ngay nappe. Tapha Gueye. ma ne Tapha Gueye yaa ngi may dégg. kooka la. ma ne yaa ngi may dégg laa wax. waaw Modou jeunesse bi. ma ne ay bu ñu wooree ba dellu si. ay bu ñu wooree ba la 5 mai mag yow. dinaa la def lu doy waar ci biir si biir arène nationale. lamb li ngay wax sa diamétralement opposé sama diggante ak yow. soo bërisee dinaa la bëri loo xamante ni ba nga juddoo ba tey mosoo ko gis. boo xeexee ma xeex la loo xamante ni ba nga juddoo sa ndey ak sa baay. mais yow déggal kii naan boo xeexee. man Bou Siteu ñëpp xam nañ ne man attaquant laa. man kenn musuma attaqué ci làmb. non dama lay dégg. Malick Ndiaye 37 fu moo la ëpp capacité làmb téeméeri junni yoon. xam nga ngay jaawale. tax te dama ko attaqué duma yu métti waaye yow maanaam man Paul maa nekk nit koo xam man bu ma la jàppee rek. ay bu ma la jàppee waaye Bou Siteu jeexal na làmb ji. Tarabaxa waaw. waaye yow. ma ne. waaw du jàpp du téye du wéeru. lu leer laa lay tegal nii man li ma lay wax nii stratégie laay tegal nii. mais nee na ci ruxu bi lay bañ nga bëre moom. kii Pël naa ko tëgg mbot boo xamante ni nii bu laalee sama tànk. naa ko tëgg mbot boo xamante ni nii. Abdou Aziz Ala Ndiaye ba mu dalee seetaan ba léegi musul gis kuñ tëggee mbot genre mbot yu mel noonu. déglu ko waaw wax. man xam nga ne daal bu si yëg si kaw jar na ma Franc Armel. nga ne daan mbër si yëg ci kaw jaral na la Franc Armel. kaw dajeeg Aziz Ndiaye dajeeg Malick. kon Bou Siteu toll na foofu. dajeeg Fallou dajeeg Albourakh parce que combat bi li ñu ma si dig moo bari dañ ma si dig loo xamante ni moom kooku du ma ko yàqal. waaye man combat bi liñ ma si digg gën a garaaw. xam nga combat bi liñ ma si digg gën a garaaw te xam nga damaa yàgg a jooy oto. xam nga ni damaa yàgg a jooy oto. diaspora moo tax combat bii. mais waa diaspora bi ñu ngi ma wax ñu ngi déglu ñu ngi xam nañ ñi may waxal xam nañ seen bopp ñoom ñëpp ñu ngi préparé combat bi. patriote yi ñëpp a ngi waaj sama combat képp kuy patriote. patriote yi ni ñuy waajee combat bi sax dafa doy waar. loolu day gaaw. maanaam combat bi patriote yi ñoo dugal seen loxo ci combat bi. nga ne dama ne loolu day gaaw patriote ba yow da ngay patriote bay wax loolu. du patriote. nee na waxi patriote dafa ndànk rek bul suruxlu bul ku bëgg nekk patriote ci mbëri da ngay dem ci gannaaw dafa mbër. mu ne lan. nekk bëgg a nekk patriote day dem ci gannaaw dafa mbër nekk fa. bu patriote la de génn waaye yow maanaam kii c'est que moom amul c'est que kii xam nga la moo ko metti moom jeunesse bi toppuñu ko te moom musul liggéeyal jeunesse bi moom lépp loo wax mu ne non man xaritu Macky Sall laa Macky Sall bay inauguré arène nationale Macky Sall sama xarit te man ñëpp xam nañ ni man jeunesse bi rek laay xeexal. waaw. waaye yow Serigne Bamba Mbacké gis nga li espagnol bi wax esto chico no me conozco. kii daa mos a waxal jeunesse bi dara. jotelu xuro ay jeunesse ak yooyu yaa koy wax mais dama ne li espagnol wax esto chico no me conozco mucho. ayca mu ngi làkk léegi Tarabaxa. tous. damaa bëgg dernier kàddu bi nga wax Bou Siteu rek laa bëgg nga waxal dernier kàddu bi après xam naa moo wala nga ñëw plateau ndax xam naa yéen ñaar bu ngeen dajee fii du yomb. kii buñ dajewaatee sax foog ñu xeex ma ak moom. waaw. léegi Tarabaxa booy ñëwaat da ngay bëgg dajeeg moom ndax nee na foog ngeen xeex wala yow kese nga ñëw. man foofu doon ma fa ñëw tant que combat passé wul.
tant que combat passé wul du ma génn fi ma nekk donc dama nekk ci pax. ah fekk ko ba. da ngaa nekk ci bax. non dama nekk ci pax laa wax tant que génn ma combat bi rek laa mën a génnaat. bu combat baaxee rek ngay jënd. déedéet. waaw mais Tafa bilaay walaay combat bi rek laa génnaat. mais Tafa Gueye dafa mel ne bu Siteu yëngal na la de. bon bàyyi ko rek. ba mu jar la ngay lëlu. comprendre sax. ah comprendre sax bilaay comprendre ñi may seetaan ni di ma déglu xam nañ ne Bou Siteu moo comprendre esto chico no me conozco desde lo juego de mi madre buscar la vida no eso no igualmente. vamos luchar si quieres vamos luchar. doo ko tontu. waaye kii la laa koy tontu. ay ca Tarbaxa kon ñu ngi lay jaajëfal di la kontaanee. tus doo tus. di kontaan ci Alburax. jërëjëf di ko wax ne. doo tus. Alburax amoo fi dara. waaw Baye Ndiaye Bou Siteu lay topp Aziz Ndiaye man lay topp. waaw joxe ay neem yoo xamante ni day am kii si biir merguez. doo tus. ay ca jërëjëf Tarbaxa. li ngay ndogoo sa kër neexul ay mayonnaise ngay ndogoo doo tus. moo kii mbaru démb la. mais Tafa bu ay ca. est-ce que yaa ngi calculer Tafa Gueye 2 mu ñëw le 5 mai nga simmeeku jàkkaaru Tafa Gueye 2 état de forme Tafa Gueye war a indi état de forme taxaw. waaw mu indi état de forme ma doy waar taxaw comme ni nga ko bëggee waaw. barki seen comme ni ma ko bëggee. maanaam combat bi benn cong la. benn waaye yow. benn jooy la. waaye yow man Tafa Gueye du ma kii du ma guddeel ci làmb. est-ce que xam nga Tafa Gueye 2 bu baax a baax. xam naa ko bu baax. xam nga ay qualité am gis nga ñi mu xam bëri. naa ay qualité am te qualité yi muy bëre man bëri yooyu laa bëgg maanaam man damay bëgg kuy daw di wàcc si suuf di naan da ngay yëndu sama tànk. est-ce que arbitre sifflé ñeme nga jàkkaaroo Tafa Gueye. bëri su moom arbitre bi benn benn sifflé arbitre bi bu wàccee loxo ma dox ci kawam dóor ko dóori maanaam dinaa ko jam ay gauche droite tëf man na loxo yu jug rek. na loxo yu jug rek mu pour gaawal combat bi. mais lenn rek moo ñu jaaxal. waaw dañu gis nga bëreeg Laurent daan lay daan tey Tafa Gueye daal di ñëw daan Laurent. non boo nee Laurent daan lay daan. day mel ne Laurent dafa ñëw rek daanu da nga naan bëre ngeen ba mi-temps. mais dañuy wax ba bëre waat ba temps bi des 3 minutes pour ma gañe ko. waaw mais lan moo tax nga bëgg sax ay loxo nga bëgg nga ni da ngay déclencher xeex pour loxo yu jug lan moo tax nga bëgg loxo Tafa Gueye jug. pour gaawal combat bi. da ngaa jàpp ne bu loxo yu jugee rek. bu loxo yu jugee rek combat bi jeex. luy jeexal l'essentiel moom bu arbitre bi ne pim naa dox ci kaw naa ko dóor gauche droite. lan mooy jeexal làmb yi bu loxo yu jugee. bu loxo yu jugee maanaam ci maanaam li nga xam te ne moo doon nelaw ci man foofu dafa am loo xam te ne nii bu loxo yu jugee rek liy nelaw ci man yeew pour jeexal combat bi. Bou Siteu Tafa Gueye toro bi xaam yi ay wax daanu ko de. walla il faut dem liggéey. non liggéey koy daan. psychologiquement la kii magu démb la waaye de. psychologiquement wak ñàkk psychologiquement wak ça fait diamétralement opposé nga naan ay gis nga psychologiquement. barki dem mu jooyloo xale bi tous xale bi toog di jooy yow nga ñëw di buñ wax jàppante ne woon doon la nga. amul kattan. mais amul ma jaaxal. Tafa amul boo kattan. waxee même kele leen di daanee man loolu ma jaaxal. te bu dafa mel ni mu ngi bàyyi loolu xel. ndax bu nee ne mu ngi koy ñaan mu indil ko li mu bëree woon ak armée. kon mi ngi sóoraale. kon mu ngi sóoraale ba pare waaw na mu ngi pour ñaan gaawal combat bi. na déclencher bagarre moom pour loxo yu jug ci kaw. kon maanaam ça veut dire que mooy bëggul Tafa Gueye di dugg a génn. c'est que yéen gis ngeen ma nii yéen maanaam yéen da ngeen a jàpp ni man dama ñàkkal fayda combat bi. non ñàkk luñ fay. maanaam man li nekk si man xam nga yéen a ngi nii yéen xamoo leen sax li nekk si man. mais bu seetaan nañ la man seetaan naa la ba pat. ba tey bëriwuma yow xoolal sama combat yi fi jàll ba tey gisoo leen sama bëre man bu ma jàppee géej waaye gisaat saako jor bu dekki waat saa boo bëree ne bàyyi nga. saako jor bu ma jàppee laa la wax ngir gis saako jor bu dekkiwaat biir géejawaay dégg nga loolu. ndax qualité yi nekk ci man. ban neko réel nga xam mbër wala da nga am neko réel xarit bu tudd neko réel mu ngi ci commentaire yi. waaw neko réel moom champion la ndaanaan la. mbër la. waaw mbër la daan na yoole bu jàmm gën daan na yoole ba muy soog a débuté. moom moo loolu ndaanaan la neko réel la. waaw champion la dëkk Baxdaad dëkk Géejawaay waaw moo loolu di ko bégee bu baax a baax neko réel la ñëpp xam nañ ko si làmb ji. waaw maanaam man pël li nekk ci man ba tey ñu bëri xamuñu lu nekk ci man maanaam yor na seen làmmañ di wax rek. mais liy nelaw ci man. ba nga dalee bëre ba léegi ak combat yi fi daanu yëpp ak combat yi nga ñëw ci làmb ba léegi li nga xam ne mooy bëre feeñugul ci yow say morom nga war a jël koo xamante ne expérience bi foo ko natt ci làmb weesu na ko. waaw ba pare âge yi day dem mais Tafa Gueye de ñaata at la am. Tafa Gueye de instant mu ngi dugg 75 ans. 75 mu ans ngi dugg ci 75 ans. 75 ans. waaye yow dama bàyyi nga naan ma 75 ans mais yow Tafa Gueye de ñaata at la nekk ci làmb. jamonoy Mbaye Gueye. mais ñaata at la nekk.